bismillahi rahmaani rahim ñu dem ci bindub xadis an ummi lmuminina ummi abdillah aishata radiallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man axdata fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun rawahu albuxaariyu wa muslim wa fi riwayatin li muslim man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun xadis bu am solo boo xam ne day soññee ci def ndigal yu baax yi topp sunna cay moytandiku mbir yi nga xamante ne bidaa la mooy yi nga xam ne dañ koo sos ci diine muy mabbu diine mu ne solo nañ ci Aïcha sunu yaay ju tedd jooju di Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñ mbir mii ku ci sos ku ci keree teg ko ci bakkanam dong suñ mbir mii nga xam ne mooy suñ diine ji suñ sariya bi ku ci keree sos ci loo xam ne bokku ci loolu luñ koy delloo lay doon mooy loolu baaxut delloo leen ko xam leen ne baaxut kenn du ci sukkandiku kenn waru ko def kon xadis bi day soññee ci sax ci diine li ñu yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey digal ñu ko yeesalal ñu ko ci suñ diine islaam yeneen yi nga xam nag dañ ko ciy dolli mooy yi nga xam ne dafa safaanoog ndigali yàlla yooyu safaanoog moom loolu nga xam ne sax lee day jëm sowwu li jëm penku nga xamante ni kenn mënu koo jaare fenn ba mu niroog lenn ci ndigal yooyu nga xam ne dafa safaanoog moom carrément loolu dañ koy delloo waaye nag loolu li muy tekki liñ tudde bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos ci diine cam nekk loo xam ne day mabbu diine dafa safaanoo ak njàngum diine loolu mooy bidaa bi nga xamante ni moom la ñu wax ne képp koo xam ne sos nga ko ci diine ji nga xam ne moom la ñu yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andil dañ la koy delloo yàlla nee na qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah waxaat ñu ne ni wa anna haza sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi kon daal jëf yi nga xam ne baaxut dañ koy delloo nga xam ne amul solo lu bon a bon la bidaa bokk na ci ndax kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar kon nañ sax ci ndigali yàlla yi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi yi nga xamante ni yooyu rek lay dëgëral la ci lay dellu muy yi boroom xam-xam yi wax nga xam ne léppit ci li yàlla wax ak ci li yonent bi dong lay dellu yeneen jëf yu bon yi nga xam ne nag bidaa sayyi'a la yuñ sos la yoo xam ne dëppoowut ak sharia nga xamante ni dafa safaanook sharia maanaam sharia bu diglee lee day mel ne luy tere moom loolu moom nañ ko moytandiku ndax ku ne xam na ne lu araam la lu bon a bon la mbir la moo xamante ni it luy alag nit ki la ki koy jëfandikoo kon loolu mooy man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun gis nga it lafz bi mu ci andiwaat ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun maanaam bi moom day mel ne rek benn la mooy képp koo xamante ni rek sos nga ci diine loo xamante ni dëppoowut ak sharia loolu danañ ko delloo ci kooku nag wal iyaazu billahi taala na xam ne yeyoo na tëkku yàlla na xam ne it yeyoo na merum yàlla wal iyaazu billahi taala loolu du ko amal benn njëriñ ndax diine islaam mat na sëkk dara manqué wu ci yow ba akmaltu lakum diinakum comme matal nañ ko nag ku bëgg andi jeneen diine ju bees ju safaanoog diine ji nga xam ne moom la yàlla andi kooku moom luñ koy delloo la lu baaxul la loo xam ne lu koy alag rek lay doon wa billahi taala tawfiq